li ci biir tool émission bi fekk baykat bi ci biir toolam di waxtaanee ci ay ndamam ak ay jafe-jafeem moo dellu si ànd ak Astol sunu sponsor leader bi indi engrais yi jaar ci xob yi ak engrais arab yi nga xam ne ñoo gën ci réew mi. variété soble hybride suqalima bi nga xam ne RMG moo koy indi fii ci Sénégal moom nañ ñëwoon nag ngir xool ko saytu ko fii ci benn tool bu nekk Njalaxaar région de Saint-Louis. soble bi nag ñi ngi ko ji le 1er octobre tey ci 20 janvier nag ci lu nu war a arrêté ndox mi bàyyi ko ndax mu fendi. séq nañu waxtaan ak Emmanuel Dieng mi nga xam ne mooy responsable commercial et technique bu RMG. maaleykum salaam. tur bi naka la. Emmanuel Dieng. waaw Emmanuel kii moom ki nga dee na lu bon Abdou Bam. Abdou Bam. Abdou Bam waxal ci kaw tamit yaa ngi ci liggéey bi de donc fii ñëwoon nañ fi au mois bon il y a 2 mois yooyu ci novembre bi. ñëwoon visiter seen tool bi ngeen defi semi direct bi fekk gàncax yu commencé taxaw. mais tey bi ñu ñëwee fekk dañu nekk presque en phase de récolte parce que kii bi mat na. ngeen may expliquer ni sax tey ci ngeen arrêté seen irrigation ba bëggoon nag tey ñu def émission boo xam dañuy waxtaanee variété soble bu bees bi. variété bi nu mu tudd. variété bi mu ngi tudd suqalima. fii ñu nekk di ko bay fan la. Njalaxaar si Gandon. d'accord ndox bi yéen fan ngeen di jëlee seen ndox. si kanaalu Njalaxaar bi la ñuy jëlee ndox. donc fii type de sol bi loolu la. Soldior. donc am na ñetti information yi ban système d'irrigation ngeen di liggéey. goutte à goutte. d'accord da ngeen di injecter engrais wala yéen da ngeen di sànni engrais. waaw dañuy injecter engrais. léegi soble bi ngeen ko doon liggéey doo leen ko def dañ ko semi direct wala da ngeen repiquer. dañ ko semi direct. kan moo leen ko defal defe naa Sénégal. Jean-Pierre Sénégal. d'accord écartement wu soble bi ñaata la. bon boo xoolee but bi mu ngi nekk 12 lignes de semis léegi 12 lignes de semis yi chaque goutte à goutte am na 4 rangs c'est 3 gouttes à goutte chaque goutte à goutte am na 4 rangs 2 à gauche 2 à droite léegi écartement sur la ligne mu ngi varier entre 7 et 9 centimètres. entre les lignes. bu dee les 2 lignes yu nga xamante ne ñooy nekk de part et d'autre goutte à goutte bi c'est 5 centimètres léegi diggante ñaari double lignes yu nekk sachant que la gaine de goutte à goutte passe à l'intérieur mu ngi nekk 15 centimètres. fii goutte à goutte bi ngeen utiliser defe naa Rivulus bi la. waaw dañuy utiliser le goutte à goutte type Rivulus. boobu début bi jàpp nga. début bi chaque goutteur c'est 1 litre par heure. 1 litre par heure donc ñëw nañ ci aspect technique yooyu ñu ñëw waxtaanee léegi kon variété bi. variété soble bi nga indi nu mu tudd. Sukalima la tudd. moom yàgg na ci marché bi wala. bon Sukalima c'est une variété bu nga xamante ne RMG Sénégal moo koy importer di ko redistribuer. moom hybride la wala. c'est une variété hybride type jaune boo xoolee c'est la même forme que l'oignon importé parce que le choix a été basé sur 2 choses xam nañu ne d'août en mars l'oignon jaune mooy prédominer ci marché bi non l'oignon produit sur le marché local mais plutôt l'oignon importé. Alors l'objectif était quoi? C'est que la politique c'était l'autosuffisance en oignons, on sait que la fenêtre de l'hivernage c'était très difficile à aller chercher. On est allé chercher qui est très proche de cette fenêtre, c'est-à-dire wàññi une bonne partie de l'oignon importé. En quoi faisant? buy nawet bi di jeex nga semer, sachant que c'est une variété qui est très rapide, donc dina ñor 1 mois avant l'oignon local di génn, ce qui fait qu'au moins on aura réduit d'1 mois l'impact de l'importation des oignons. donc cycle bi ñaata. Le cycle si c'est en semi direct c'est 3 mois 20 jours. su fekkee ñi def pépinière la boo repiquer entre repiquage bi muy daanu c'est 80 jours 70 à 80 jours. yéen fii kañ ngeen def seen suñu semi direct on l'a fait le 1er octobre. donc le 20 janvier tey ngeen arrêté seen. ñu arrêté irrigation. d'accord ñu tourné ci Abdou loolu mën a wax ci sa variété bi li ngeen liggéey fii. variété bi moom c'est une variété kii nii fa précoce gaaw na trop. variété sooy xool biñ ko kiiwee chaque semaine soo ñëwee remarqué kii bi di ngay gis ay évolution yu important gaaw na trop. mais kii par rapport ak traitement yeeg yooyu nu mu demee woon da ngeen doon amoon ngeen ay attaques de benn trips wala amoo leen woon amoon leen. non fii moom amuñu kii nii ay attaques trips malgré que dañuy kii nii dañuy def ay. traitement préventif. traitement préventif surtout si kii benn yoon lañ def traitement kii nii nu mu tudd sax fongicide pour kii ni prévenir yenn maladie mais à part loolu benn xanaa kii ni nu mu tuddati sax
soccet ak semis bi yooyu ñoo ñu xawoon a sono yooyu moom dañuy traité kii nii saa suñ ko gisee nañ kii nii traité. d'accord xam na ni zone Waalo bi nii Sibirus sonal na leen noo leen doxalee loolu yéen ñaar. Voilà comme niñ ko waxee RMG ñu ngi ko gën a xamee ci jaay produit phyto ak semence donc l'arsenal bi ñu utiliser fii yëpp si RMG lañ ko jëlee donc s'agissant pour contrecarrer les mauvaises herbes comme les superacées donc on a fait un passage de pendimétalline juste après les semis pour bloquer la germination des mauvaises herbes. Voilà stomp précisément léegi bu ñu demee ba mi-culture ñu amaat ay yeneen ñax yu ñëwaat. On a fait un passage de bentazone qui est le Basagran bu RMG di jaay également bu ñu demaatee ba ci kanam aussi Superis yi am yu persister on a utilisé de l'oxyfluorphène pour ñu régler le problème des herbes une bonne fois pour toutes. Oxyfluorphène ban tur ngeen ko amee. Santori. Santori. Ouais. C'est très bien ñu dellu si kon ci plan de fertilisation bi ban plan de fertilisation ngeen appliqué ci seen tool. parce que xam naa ne Emmanuel moom ku ñamee fertilisation la moom du hésité ci loolu. te xam naa ne tamit bay bi ñu jëm ku ci bëgg def qualité moom foog nga jaar ci engrais soluble yi lan ngeen ci mën a wax. Effectivement plan fertilisation bi c'est un plan bu nga xam te ne dañ ko liggéey en amont basé ko ci les besoins de l'oignon après on fait le calcul à l'envers pour génne les quantités exactes par hectare pour chaque type d'engrais. mais am na balaa ñuy gën a xóotal ci loolu kañ nga ñuy may émission spéciale ci fertilisation. Bon ça dépendra de toi dañuy waxtaan rek ñu xool disponibilité on va parler de la fertilisation des cultures maraîchères. Voilà. Effectivement donc par rapport ak oignon on a dégagé les besoins en NPK soufre et calcium bu ñu ko dégagé donc on fait un calcul à l'envers pour génne les quantités exactes à l'hectare. lu tax nga topp NPK soufre ak calcium. NPK soufre ak calcium c'est les éléments majeurs donc c'est les éléments majeurs yu nga xamante ni bokk na ci li plante bi di gën di jël en quantité donc après ça bu ñu dégager ces quantités on dresse un calendrier et puis calendrier bi ce qui est important c'est que on ne fertilise pas pour fertiliser mais chaque stade dafa am gymnastique yi ngay def parce que la plante a besoin de certains éléments plus que d'autres et que loolu boo ko loupé ça compromet la qualité de l'oignon. Très souvent gars yi dañ koy louper donc nous on s'est basé sur ça techniquement pour génne vraiment chaque stade ban engrais mooy prédominer par rapport aux autres jusqu'à ce que nous arrivions ici. mais boobu moom il faut que ñëw ñu dagg soble bi étape par étape culture ok nu muy demee ak engrais yi nga xam ne moom moo ci dem daal. voilà donc engrais yi comme en fait juste pour continuer la logique bu ñu paree les éléments majeurs on a fait une étude aussi par rapport aux oligo-éléments donc qui sont le fer le manganèse le molybdène le bore c'est des engrais yu nga xamante ne li ci plante bi di soxla du bëri c'est une quantité insignifiante mais c'est indispensable mënul ñàkk. Je donne l'exemple c'est comme si kuy togg te defoo xorom ci cin bi généralement ça sera difficile pour nit ñi lekk ko ba suur et c'est la même chose pour les plantes donc pour ñu mën a utiliser les éléments majeurs mooy les NPK magnésium je veux dire calcium magnésium et soufre il faut que ñu am les oligo-éléments qui vont servir souvent de pont pour que plante bi mun a am tout ce qu'il faut pour mun a assimiler donc ça c'était le programme de fertilisation donc par rapport au calendrier nag on avait dessiné un calendrier bu nga xamante ni chaque stade d'une manière prévisionnelle on avait préconisé des quantités hebdomadaires qu'on injectait chaque jour. C'est journalier, oui. Il arrive même qu'on injecte 2 fois le jour parce qu'il y a des engrais qui sont pas compatibles et d'autres qui peuvent aller ensemble. Voilà. Et après donc bu loolu weesoo yenn saay puisque comme j'ai l'habitude de dire un programme fertile nekkul programme mu nga xamante ni da nga koy caler durant tout le cycle d'une manière aveugle. yenn saay on vient oui. may ma tuuti rek xam nga li dafa am importance mais ci tubaab nga ko wax mooy engrais bi bis bu ne yow bis bu ne da ngay dugal engrais. Effectivement. loolu laa bëgg nga waxaat ko rek ci wolof mu gën a leer ci gars yi. D'accord comme niñ ko waxee ci njëlbéen dañoo def calendrier si ni gàncax bi di soxla engrais bi ci cycle am bi yëpp xam na ni chaque semaine gàncax bi lii lay soxla ñu jël loolu ñu diviser ko par le nombre de jours ñu maanaam dañ ko xaajale si nombre de jours. Voilà ce qui fait que semaine bu nekk xam nañ quantité bi gàncax bi di soxla moom la ñuy dajale boole ñu injecté ko ce qui fait que chaque jour ñu jox ko añ reer ndekki maanaam duñ ñëw rek dajale jox ko
muy nekk di pene wala lii di rëcc naaj bi di ko jël wala lii di jàll ak irrigation bi non doo def ne waa waalo yi nga xam ne naan damay dugal premier engrais deuxième engrais troisième engrais tëj naa tool non ñun suñ programme fertilisation tout le temps la chaque jour dañuy injecter. mais yow kon yooyu dose yooyu nan lay toll ay dose 1 kilo la 2 kilos. Généralement c'est des doses de selon les cycles c'est des doses de 1 kilo par hectare 2 kilos yenn saa 3 kilos par hectare yenn saa yenn engrais yi sax nga dem ba 4 kilos ou 6 kilos par hectare ça dépend ci li gàncax bi laaj parce que comme on a l'habitude de dire il faut savoir communiquer avec les plantes boo ñëwee tiim tool da nga xam stade bi lan la gàncax bi di laaj booy nga changer sa programme engrais nga wax ki fi nekk alors désormais engrais bi yokk ko defal tant de kilos par jour bee defal tant de kilos par jour nga régler problème boobu noonu nga continuer waat maintenir le cap. excellent macha allah loolu yaakaar naa leer na mais suñu dellusee ci variété bi. ngay wax suqalima bi yow lan gën ci mën waxaat ci rendement am. ok li ma mën a waxaat à part le fait que dafa gaaw et puis xaritu baykat la parce que bu fekkee da nga récolter à 80 jours après repiquage boo calculer li desoon par rapport ak yeneen soble yi di nga wàññi sa xaalis ci wàllu irrigation déjà dootoo irriguer donc ça fait moins de charge beneen bi aussi la forme c'est la forme mooy même forme la que oignon importé donc boo bàyyee mu wow nga dugal ci marché bi kenn du ko xàmmee ak oignon importé boobu aussi beneen avantage la beneen avantage bi mooy c'est une variété bu nga xam ne dafa am résistance par rapport aux maladies cryptogames maanaam maladie fongique. waaw mooy man maladie fongique moom lay woowee feebaru crasse. voilà donc feebar boobu aussi dafa am résistance parce que jafe na nga gis soble mu toll fii te feuilles yi gisoo ñu mel ni lu màgget wala yi di jaune fii généralement bëriwul donc loolu beneen atu la ci soble bi beneen bi aussi mooy dafa am tolérance par rapport ak racine rose. waaw racine rose mooy boo buddee soble nga gis reen yi mel ni lu rose xonq cuur commencé nëpp te loolu bokk na ci feebar yi gën a bëri ci côté zone bi donc am na résistance par rapport ak loolu donc rendement bi aussi mu ngi dépendre ci sa programme engrais nan nga ko gérer donc bu ngeen gisee bulle bi ñu yor nii bii boo xaymaa tey boo ko tegee ci balance ce sera pas moins de 250 à 300 grammes te bëri na fi ay morom donc rendement bi mun na toll lu la neex ça dépendra ci sa poche ak sa programme bi nga koy manager loolu rek la dépendre voilà calibre bi aussi mu ngi dépendre ci densité bi boo bëggee gros calibre nga oyofal densité bi bu fekkee da nga bëgg calibre yu yem nga renforcer densité bi. Abdou lan nga ñuy yokkaatal ci loo xam ni waxtaanee wuñ ko ci variété bi yow mi nekkoon ak moom ci cycle bi yëpp. moom kay daanaka wax na lépp amul leneen. il faut nga wax de il faut nga wax entretien bi yomboon na wala yombul woon. yombul moom. yombul ndax liggéey bi ak traitement yeeg yooyu. traitement yi métti woon na trop moom. waaw kon yow mi damay fàttali yaakaar naa sa stagiaire la. waaye mais kon yow fan nga jàngee. UCAD laa jógee. UCAD nga jógee. bi moo doon sa première campagne. waaw campagne soble wala. campagne soble. waaw bi moo doon sa première campagne. fii kay lépp laa def. def naa fi soble kaane tomate poivron lépp def naa ko fi. mais lan ngay retenir kon ci mbayum soble bi par rapport ak yeneen mbay. mbay moom dafa gën a noppalee yeneen mbay yi wala moom ëpp liggéey. wala soo ko méngalee yeneen liggéey yi ci tool bi yëpp ñoo yem rek. du ma ne ñoo yem du ma ne du ma ne kii nii métti aussi soble moom comme ni mu ko waxee cycle moom pour nga toppatoo ko faa nga présentiel la laaj. d'accord tout le temps da ngay nekk si terrain bi xam kii bi garab bi nu muy manifester nu muy évoluer loolu yëpp war nga koo xam ak plan fête bi genre yëpp dafa kii nii dafa laaj concentration si terrain. noonu daal lu sérieux la daal. bokkul ak yeneen bokkul ak ay piment yooyu nga xam genre mun nga toog ay jours doo ko kii mais soble moom pour moom nag. utilisation quotidienne foofu da nga ko war a respecter war nga kaa kii nii war nga nekk tout temps si kii nii si terrain moom sax dama koy wax day naan ay concentré aussi soble bi ngay bàyyi yeneen culture ndax fii soo ko bàyyee quelques jours kii woo rek mën na am ay am lu la bett yoo xam ne daaw ko noonu gis loolu la may conseillé chaque jour naa day nekk kii nii si soble bi rek. d'accord Emmanuel dañuy ñëwaat am benn sew-sew bu ñuy laajtewaat mooy bi ñu fi ñëwee ci début campagne bi dañ ñëwoon fekkoon tool bi am ay perte yoo xam ne ndox mi da doon taaju foofu ñu ragaloon ni mën na affecté soble bi amoon
expérience boo xam ni moom nga ni woon yow fa ngay jaar loolu mën a waxtaanaatal ci loolu. Voilà donc comme ni ñu ko waxee culture soble maanaam pluviométrie bi ngay apporter par hectare dafay bëri donc su fekkee dafa am zone yi nga xamante ni dafay xaw a suufee yenn saa ndox bi dafay dajaloo foofu donc te boo concentré loolu ay poche lay nekk su fekkee da nga bëgg a topp foofu noonu pour gérer sa irrigation li des ci parcelle bi daanaka ndox bi du doy mais boo bëggee ndox bi doy fépp il faut que mu am poche yu nga xamante ni dañuy xaw a am lu mel ne lu inondé léegi nag dañoo seetlu woon ni mu ngi commencé def ay dégâts si quelques poches bëriwul. Mais dañoo dem jëndi tube aveugle maanaam goutteur yu nga xamante ne amul trou waaw léegi ñu jël fi nga xamante ne foofu lay taataa bi di commencé ñu fàttee ko ñu bagge ko ce qui fait que fi crevasse bi nekk yëpp durée bu longueur boobu yëpp dootul amati ndox mais teewul boo irriguer si yeneen partie bi donc foofu day am suffisamment d'humidité par la tension latérale donc foofu day am assez d'humidité boo xoolee fi ñu ko def je pense que si je me trompe pas c'est entre 15 et 20 jours. te ba léegi nii boo xoolee defee nii suuf si da nga gis ne c'est toujours humide. depuis 15 jours foofu arrêté nañ irrigation bi par genn aveugle ndax genn aveugle lañ jaarlee ci kaw. effectivement mais ci suuf soo xoolee mi ngi am ndox ba léegi. ndax yeneen genn normal yi nga xam ñi ngi doon joxe ndox ñoom ñoo koy continuer. effectivement ndox bi day ñëw foofu noonu par une tension latérale noonu lay demee et puis aussi il y a les engrais qui vont venir avec l'eau donc par partie boobu noonu non seulement dina am humidité mais dina am aussi des éléments minéraux luy mu soxla donc mun nga dem xool plante yi donc boo xoolee ci suuf si déjà da ngay gis ne ba léegi nii c'est humide ça garde l'humidité donc là-dessus côté boobu noonu lañ ko réglé. jërëjëf.